Olaf Ndiaye day faral di wax naan wureba dem na keng waxi mak dem dañ tali luay don jay tay mu lamb jinne bu beugé Dakar ku yek daanu bes bi ñepp don xaar mo yek seti beus du tout bram lay tollol te muy deug le 24 juillet lay doon groupe ngana family ñi am bekté di len yeggal sen assemblée générale bi ñi amal sak année ren mu nek 5e édition dafa nara nek bes bu am solo ndax groupe bi di ngana family dafa nek groupe bi nga xamni si social rek lañuy dox di dimbalante ak sen biir goor ak jigen ñepp bokku nday bokku bay motaxit buñu xewle ñepp lañ japon dañ ko wara bay ñew wisiline nara nek le 24 juillet à partir de 10h pencum ngana bi bu ko ken tardé ñu ngi leñu soñ fan la bis bi di xewé ñi daldi may wax ni si pencum ngana bi kon nañ ko nan amalé bi si soñ ñu kep ku bokku si groupe ngana family nga joxe sa participation outi carte membre yani yi boudé go 17000 francs jigen 4000 francs dongula faté wuñ ñi nek ci diwanu diaspora 12500 francs ku ci bëgg lu leer mën nga contacter ci numéro téléphone yi ngi di gi 77 227 5173 nonu lañ kay yégalé borom dëkk bi di ngann bay Ibra Sall di siwo imam dëkk bi bay Ablay Sall bay Mbay Diagne Sall faté wuñ la ben yoon ñoko déggando rendez-vous le 24 juillet lay doon groupe ngana family ñoo xewlé bu ko kenta.